Salaamaaleykum mbokk yi tey nag suñu vidéo dafay wax ci comment manier facilement une image. Donc c'est très simple na nga mën a dem ba mën a déplacer changer forme image tout ça. Donc pour loolu avant tout d'abord da ngay insérer sa image d'abord. Donc pour insérer image da ngay dem ci onglet insertion, après insertion nga sélectionner image bi nga bëgg a insérer. Donc ñu insérer suñu image d'abord. Voilà, léegi insérer nañ suñu image. Donc boo insérer bu leen fàttali ni y a plusieurs manières de manier image, mais bi gën a simple mooy da ngay dem ci onglet mise en forme. Bu dee mise en forme nga cliquer ci soit adapté wala soit encadré. Donc boo exemple encadré léegi bu ñu choisir encadré boo ñëwaatee ci image bi da ngay gis image bi boo ko déplacé dafay déplacé wu, boo ko wàññee day wàññeeku, gis nga boo ko yokkee mu yokk. Donc boo defee aussi rotation da ngay gis image bi dafay tourner. C'est ça, donc ni la ñuy manier image ni la ñuy def pour mën a déplacer image bi. Voilà, maintenant bu leen fàtte aimer, partager, liker, abonner ci chaîne bi, joxe seeni commentaire. Merci. Kono jammanu wadi